asalaamaaleykum mbokk yi sant leen gërëm leen ci ànd beeg télévision Futurs Médias benn waxtu jot na xibaaru digg bëccëg yi bokk na li ci gën a fës faatu professeur Moustapha Souran moom mi nekkoon ca jamonoy Abdoulaye Wade ab jëwrin mi ngi génn àdduna démb ginnaaw ba mu làqee juróom-ñaar fukki at ak benn dinañ leen xamaleek ak kooke ñu jàpp ni liggéeykat bu xarañ la woon te bëri ay valeur loolu ñaari nit yu faatu fukk yu amee ay gaañu moo tukkee ci ab accident bu am démb yëf yaa ngi xewee ca guddi ca booy dugg Tëngéej benn minibus moom moo saaraan daal di këpp. Covid 19 mu di mbas mi di wéy di gën a law ci réew mi am na yeneen ñetti nit yu faatu bu ñu sukkandikoo ci bilan bu mujj bi ca Sigicoor moom ña cay faatu téeméer yu am jàngoro bi juróom boo ca jël mooy faatu mu romb loolu li ñuy duppee moyenne nationale maanaam booy xool ci Sénégal gi yëpp. mu di téeméer boo jël ñaar yi loolee jaaxal loolu waa kër docteur yi fare foofule. beneen bonk ci xibaar yi mu di coowal suuf ci département bu Mbour beneen waaye bi la yoon mi ngi xewee fële ca Ngéeñeen lu toll ci ñetti téeméer ak juróom fukk ci hectare suuf moom la ñu jagleel ay espagnol mu merloo loolu ay sàmmkat ak ay baykat yu nekk foofule maire yi bañ cay joxoñ baaram tuumal ne lu yàggul dara dina ci indi ay leeral loolee lépp tënk la les tuuti ñu yaatal ko. ginnaaw bañ leen nuyuwaatee ba noppi professeur Moustapha Souran dëddu na àdduna moom nekkoon ministre éducation nationale nekkoon it ministre bu ñu dénk wàllum yoon ci jamonoy Abdoulaye Wade démb la faatu ginnaaw ba mu làqee juróom-ñaar fukki at ak benn. Moustapha Souran nekkoon na it sët ci Serigne Modou Moustapha nekkoon taaw ak xalif bu njëkk bu Cheikhul Khadim moom nag jaar-jaaram nekkoon na ab professeur bu xarañ loolu ci wàllum valeur moom lim ci amoon kenn mënu koo naataabale keneen naataalam dañ ci ànd ak Mame Biram Diouf. làqu ci bi muy am juróom-ñaar fukk ak benn Moustapha Souran moom nag jot a doon ministre lu bari ci nguuru maître Abdoulaye Wade moom professeur Moustapha Souran gane si àdduna ci atum 1949 ca Saint-Louis waajuram gu góor tuddoon Massouran Souran doonoon kilifa gu mag. moom Moustapha Souran mbokkoo kon ak nga xam ne nag mooy Cheikh Ahmadou Bamba mi taxawal yoonu murit ci biographie bi ne ci Wikipédia ñu koy xamle waaye ba tey it moom Moustapha Souran jotoon doon ministre de l'éducation nationale ci atum 2001 jàpp 2009 laata it ñu ko tabb ministre de la justice ci atum 2009 waaye it ministre des forces armées ci atum 2011 mu am maîtrise droit public ci atum 1974 ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar. laata nag moo wéyeen njàngam ca France ci université bu Bordeaux foofee mu am fa DEA droit public DS sciences politiques ak doctorat droit public ci atum 1980 ci gannaaw gi la am agrégation droit ci atum 1982 CAMES Abidjan doyen faculté des sciences juridiques bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar ci atum 1984 jàpp 1999 jot na it doon recteur université boobee ci atum 1999 ba atum 2001 président Macky Sall tabb ko mu jiite commission nationale de la réforme foncière ci 9 janvier 2014 mu fa wuutu nag ki nga xam mooy maître Doudou Ndoye moom professeur Moustapha Souran amal waxtaan gu yaatu ak mboolem acteurs yi ñeel kon yoruñu suuf bi ci réew mi. ak lépp loo xam ne rek yoon la ñu teg ko fa ci atum 2016 sax muy xamle ni ci biir réew ma ci jamono joojee ci fukk ak ñeenti millions doomu aadama yi yeewoo ci réew mi li ñu nemmeeku rek mooy 150 000 ci ay titres fonciers moo am ci réew mi ci téeméeri goo jël daanaka juróom-ñeent fukk ak juróom ya doon ay suuf yoo xam ni kon newul ci commerce juridique mbala sax ci commerce goo xam ne rek mën nañ ko féetale ci doomu réew yi ci noonee moom ak équipe am jébbaloon président Macky Sall. la nga xam moo rusé woon ci liggéey gu yaa gañ doon amal ci ba tey dëxëñ ci ay digle yu am solo ngir ñu topp ko. professeur Moustapha Souran nekkoon ab professeur bu xarañ loolee di ay kàddu yu tukkee ci président Macky Sall ci compte Twitter am mu yëkkati kàddu yu ni mel nee na nag Moustapha Souran nekkoon na ab nit ku dëggu ku am diine nekkoon ab homme d'état ci wàllum liggéeyam tamit nekkoon na ko ci xarañ loolu te li mu defal askan wi ak Sénégal daanaka lu rëy la moom jiitu réew mi Macky Sall ne mi ngi jébbal njaalam njabootu professeur Moustapha Souran.
ñu wéy ci xibaar yi ba léegi wax ci benn accident bu am démb ci guddi ci buntu Rufisque Tëngéej ci ñaari nit ñoom ñoo ci ñàkk seen bakken fukki am ci ay gaañu gaañu ñaari sax daanaka ñu nga Sowetaas yëf yi kon démb la xew benn minibus Tata moom moo saaraan këpp reportage Salif Sow Malick Diop. ñaari néew yi yóbbu na leen ci morgue hôpital Aristide Le Dantec bu Ndakaaru ñoom sapeur pompier yi nag doole dëgg lañ ñëwee fii ngir muccal juróom ñetti nit yu amee ay gaañu gaañu ci l'accident bi le ñaar sa ñoom seenu cas dafa graaw. bi juróom-ñetti waxtu ci ngoon toftalee fanweeri minute pour benn l'accident boo xamante ne am na fii si Rufisque. boo jugee Rufisque jëm Dakar bi ñu yegsee nag mu nekkoon benn oto tata bu nga xamante ni dafa saaraan ba pare bërëngu bi mu daanoo nag li nga xamante ni moom la xewal mooy am na fukk ñoo xamante ni jërë nañ ci lor. ñaari ñàkk seen bakkan juróom ñett yi amee ci gaañu gaañu yoo xamante ni ñaari gaañu gaañu yu tar lañ ci am. oto bi transport en commun lay def tata bi dafa saaraani balaa muy daanu kii nga xamante ni ci biir oto bi la nekkoon ba accident bi la di am mu ngi ciy ñëwaat ak ñun. bi ñu ñëwee nag ba nga xam ne ñu ngi nii di jub balaasu malien yi si la oto bi dal ci territoire bi. bi mu si dalee nag ni oto bi jangi si la nit ñi yuuxu nag si lañ def affaire bi après oto bi jaaxaan bi oto bi jaaxaanee xale bu góor bi nga xam ne moo gaañu noonu si sumay tànk la nekk moom man fexe naa ba génn sax ne leen am na ku sonn ku ne si biir si lañ ñëw nag ñu jéem a yëkkati oto bi. xam naa ne nag yuuxoo yi si li ko afaleloo parce que xam naa ne bi mu ne réel woy sama ne yuuxoo yi moom bëri na. situation bi ni mel nga xamante ni oto yi dañuy faral def ay accident lenn li koy waral bokk na ci code de la route bi nga xamante ni gaañile di chauffeur si respecté wuñu ko. situation yu mel nii nag wax dëgg yàlla ñu koy continuer naqarlu loolu dañ ciy profiter di lancer message bu nga xamante ni war na tax ñu wàññi lépp loo xamante ni xel bu ëpp la wala ngay génn di dépasser si anam yoo xamante ni yanuwul maanaa ci ab tënk ñu continuer respecter code de la route. rond-point bi nga xamante ni gros porteur de camion malien yi dañ fi faral di taxaw daanaka dawalkatu oto yu mag yi le dem nañu ba soppi ko mu doon garage. camion yi nii bàyyi ñuy taxaw ci pegg tali bi yëpp ñoo war a jógee ndax camion yi bu ñu fi nekkul woon oto bu tollee fee même bu mënul daw ci kaw tali bi sax dina mën a wàcc ci suuf. yëpp du yoon état daf ci war a jóg bul xool xaalis nga ba ngay kii sa population c'est pas normal lii du yoon ay camion di garé sur route nationale numéro 1 c'est pas normal. li gën a garaaw ci route nationale bi ci pàcc bile nga xamante ni dafa traversé dëkk bi amut li nga xamante ni moom mooy ay lampe. tali bi fii dafa lëndëm c'est trop bi oto yi di gaare fii nii doo gis sax yow booy dawal. effectivement mais loolu xam nga loolu rôle état bi la. chauffeur bi ci ay xibaar yu ñu mujjee am moom dafa dawoon gaañ ña ngi ko doon wër. jërëjëf Salif Sow mbas meek tolluwaayam fii ci réew mi ci bésub tey bi li am na yeneen ñetti nit yu faatu dolleeku ci lim bi fi amoon ba noppi ñeent fukk ak juróom-benn ñoom ñoo amee jàngoro boobule ñi wér nag dafa wàññeeku dafa mel ni lim bi ndax fukk ak juróom-ñeent képp la boo koy méngale ak bés yi li ñu weesu xayma tey jile dañ ci ànd ak docteur El Hadj Mamadou Ndiaye moom mooy directeur de la prévention ci ministère de la santé. ci junni ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñetti test yi ñu def ñeent fukk ak juróom-benn ñoo ci positif ci ñooñu am nañ ci fukk ak juróom-ñeent cas contact mooy ñi nga xam ne ñu ngi jëlee mbas mi ci ay malade yi ko amoon te ñoo leen ko jot a wàll ñu am ci ñaar fukk ak juróom-ñaar cas communautaire. mooy ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji waaye xamuñu ku leen ko wàll. fukk ak juróom-ñeent si ñi ñu entré woon wér nañu bi ñu leen contrôlé kon dinañu génn bés ni ki tey bu ci yàlla ànde ñeent fukk ak benn malade ñu ngi ci réanimation ñett malade ñàkk seen bakkan ci bésu démb altine ñetti fan ci weeru août bi ñu nekk ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan ci bésu tey dalee ko ci kaa bu njëkk ba Sénégal wëññi na fukki junni ak ñeent téeméer ak fanweer ak ñaari cas positif ci ñooñu juróom benn junni ak juróom-ñeent téeméer ak ñaar fukk wér nañ si ñaar téeméer ak fukk ak ñeent ñàkk seen bakkan mu des ñetti junni ak ñaar téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñaar ci hôpital yi wala ci loxo docteur yi.
ca Ziguinchor moom ñi faatu nag dafa ëpp loxo boo koy gam-gam lekk li xew ci Sénégal wërngal këpp ndax foofu booy xool ñiy faatu téeméer boo jël juróom yi lañu te booy xool ci Sénégal gi yëpp téeméer boo jël ñaari képp la kii di médecin chef région ba di docteur Maodo Diop nag nee na mbir mi nekk na lu ko jaaxal loolu mu yëkkati kàddu yooyu la ci jamono yu ñu doon jot ab matériel ngir xeex jàngoro yi Covid 19 boobu le docteur Maodo Malick Diop ci micro Boubacar Diassi ak Lamine Mandiang. li ma gis dalul xel ak ni situation bi di évoluer réellement au niveau de la région ak ni population yi jàppee feebar bi bon man vraiment xaw na ma tiital tuuti parce que bu leen bëggee jox quelques chiffres fi ñu toll na ci région yi moom laa la expliqué léegi boo jëlee 15 décès si 262 cas daf lay jox benn 5% pratiquement de mortalité te boo xoolee niveau national bi ñuy wax nii actuellement ba démb en tout cas ñu ngi ci 10 344 cas ci 10 344 cas yooyu amoon nañu ci 209 décès boobu aussi boo xoolee rapport bi da lay jox ay 2%. donc foofu sax mën nañu ne boo xoolee kon Ziguinchor dafa mel na que fii la affaire bi gën a tare fii tar na fi lool donc mu doon situation boo xamante ni si daal bu doy waar la boo xamante ni si boo xoolee aussi population yi ni ñuy comporté woo vraiment day doon loo xamante ne si lu kenn mënul expliquer la parce que mënuñu wax ne actuellement sensibilisation amul ay émission moom dañ cey def ba finalement amatuñu sax lu ñu wax bon léegi aussi ñu doon changer stratégie di jéem a impliquer di jeunes yi di jéem a impliquer population bi engagement communautaire boobu pour que ñoom ñu gën a porter xeex bi. ak ñi amee jàngoro beeg ni ñu yokkoo saa su nekk Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Amine moom nag am na ay tegtal yu mu jëbal état bu Sénégal ne buñ ko defee dinañ gën a wala boog gën a dëgëral lii di daan yi ndax am na ñu bëri ñoo xam ne li ñuy duppee ay mesures barrières ñoom duñ ko respecté moom mi jiite cadre unitaire de l'islam au Sénégal ne nag ndaw ñi ñoom tamit nañu gën a dugal seen loxo ci xeex bi te di moytandiku lépp luñ leen tere moo nekkoon invité tey Info du matin moom Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum Al Amine moom la ñuy déglu ci micro Chérif Dia. état d'urgence dañu ni que dañu gis ne que biñ ko allégé nit ñi dañ ci boolewaale yu ci bokkul maanaam di bañ a respecté li nga xam ne moom la waa Kër Docteur ñu ne kon il faut que ñu xoolaat naka la ñuy def ngir état bi mën a reculer waat wax nit ñi bokk ñu reculer par rapport ak li nga xamante moom mooy ay mesures de relâchement yi nga xamante ne am nañ ko. dama wax ni reculer du faiblesse stratégie de lutte la. bu ñu defee benn jéego ci kanam gis ne doo bu doxul ñu delluwaat. kon tey ñi defoon pression ngir ñu mën a ubbi yi nga xamante ne moom mooy wàññi restriction yi en tout cas wàññi jafe-jafe yi wala jàng ni ñu tënkoon nit ñi war nañoo defaat pression ngir état bi gën a delloo mbuum bi ca booy gën a corser mesures barrières yi te ku nga xamante ne da nga def naka sudul noonu ñu teg la daan. mën nañ ko jaarale ci sensibilisation ci njëkk bu fekkee da nga am sa jàkk nekk fa imam kenn respecté wu bés bari mën nañ ñëw sensibiliser état bi war nañ am ay police yoo xam day wër ci lieu de public yi muy jàkka wala muy leneen muy commerce wala mu mën a bu fekkee ne lieu de public bi respecté wul mesure barrière ñu sensibiliser la mais su fekkee da ngay persister nag ñu teg ay daan yoo xamante ni day dal ki nga xam ne mooy recommerce mais aussi daan boo xam ne day dal ci nga xamante ni moo respecté wul. démb nag makkaanu yéenekaay bi di Les Échos ay nit ñoom ñoo dem saaxee ko ñu njortu nag ni ay taalibe Serigne Moustapha Sy lañu ñoom lañ fa yàq bëri na bokk na ci ay ordinateur la ñuy naqarlu nee nañu mooy yéenekaay boobule di Les Échos dafa génne benn article ci bu muy wax ni ki jiite Moustarchidine yi dafa amee jàngoroy Covid 19 mu nekk lu leen metti ba ñu dem foofu yàqate ko dañ ciy déglu Mbaye Thiandou moom mooy rédacteur en chef bu Les Échos moom dinañ ko déglu amaana ci kanam tuuti waaye jàppaleen ni mboolem kuréel yu ëmb ay taskatu xabaar nekk fii ci Sénégal tàmbalee ko ci SYNPICS CDEPS CORED wala CGRS tey jilee xëy nañu dem foofule ci dalluwaayu Les Échos ngir xool yàqu-yàqu yi ñu fa amal waaye tamit masawu suñu naataangoo yu nekk foofule ñàkkul buñ ci noppee dina am ay kàddu yu ñu yëkkati. ñu woy ci xibaar yi wax ci ab coowal suuf bu am fële ca Ngéeñeen nekk ca département bu Mbour ay sàmmkat ak ay béykat ñoom ñoo lànk ne lu toll ci 350 ci hectare ci seeni suuf duñ ko jox ab société espagnole bu ñëw foofule ñu ne loolu bés buñ ko defee seeni yëngu-yëngu dara dootu ci doxati maire yi biñ ci joxoñ baaram tuuma nee na lu yàggul dara dina ci yëkkati ay kàddu ñoom sàmmkat yi ak béykat yooyu la lañ doon jàkkaarloog taskatu xabaar yi ci teewaayu Abdourahmane Diallo ak Mamadou Gueye.
baykat ak sàmmkat yu nekkee ci commune Nguéniène nee nañu ñett bëgguñu li ñu joxe ñetti téeméer ak juróom fukki hectare waa Prodimel. ñun ñëpp ku fi ne xam na ne nag moo fi njëriñ ak mbéy ak samakat boo fi gis day béy waaye ci desitu nag yooyu nag la ñuy béy ñi amul nag itam ci desitu nag yooyu fii ñu samee nag yi fa la ñu war a béy waaye bu fekkee léegi commune Nguéniène yëpp jël nañ ko jox ko tubaab yi ñu ñag ko xaw ma ndax waa Nguéniène dañuy toxu li ci gën a naqar yëpp nag il faut desit war a am nag boo ko toxalee da nga koy teg bërëb loi moo ko wax du condition pour que maanaam dañ leen koy ñaan loi moo ko wax. projet Prodimel bi nag ay suufu bala buggu njéemaan ak ngol naa la ñu daal di jël kenn ci conseillers yi sax di ñaawlu jamono jooju waxtaanuñu ak askan wi. ba ñuy commencé def ay délibération ci ay centaine d'hectares ci yoo xam ne borom du présenter projet ci la leen waxoon da ngeen di andi problème donte ak acte 3 bi am nga xam ne chaque localité yaa yor sa développement yaa xool ni ngay def ba am ay ressources pour andi ko sa commune kenn terewul kenn mu andi partenaire mais vraiment yaakaar naa ne lépp ñëpp du leen kenn projet boo mën a andi da ngay pencu ak waa dëkk bi kenn ku ne andi ci xalaatam ñu xool transparence xool nan lay dimbale population bi ñu appliqué ko kenn waxul ne projet bi mu fi ñëw mais ci ñëwin bi c'est crois que moom la ñuy kaas. meeru Nguéniène mi nga xam ni moom la ñu joxoñ baaramu tuuma fas yéene tontu ci ay fan yi néew waaye ci fàttali Prodimel bi ñu doon jot suuf si fekk na Ousmane Tanor Dieng nekkaguloon meeru Nguéniène. jërëjëf Abdourahmane Diallo daanaka coow bu ni mel moom am fële ca Daaru Alpha nekk ca nooto guy jama ba ca Tiwaawan askan wi ñoom dañoo génn nag wane li leen merloo ñu ne dañoo bëgg a foqati seeni suuf te kenn defu ko kudul mairie bi dafa jël lu jéggi 221 ci ay hectares jox ko benn société bu yëngatu ci agro business reportage Cheikh Anta Diop say laatiya. Daaru Alpha di ab dëkk bu nekk ci commune Notto Gouye Diama jamono yi coowal suuf moom moo fa jip askan wi di joxoñ baaraam tuuma maire Notto Gouye Diama di Magueye Ndiaye nee nañ lu toll ci 200 hectares ak lu tegu de moom la jël jox ko benn promoteur privé. 221 hectares la Magueye Ndiaye ñëw jël jox ko Filifili. maire Notto Gouye Diama Filifili moom mooy kan mooy ki amoon problème bi Kër Moussé mooy ki nga xamante ne moo amoon problème bi Sébi Magueye nag moom. xetu xaalis bi waa ji yor xeeñ ko mu dem daal di ñëw fexe ba nax ay nit baykat xam nga ne am na ñi nga xamante ni xëy na seen jàng demeewul noonu tiital leen ne leen ni waa ji dafa am doole kat boo ko jaayee sa suuf da nga ñàkk léegi ñooñu nag ci loolu ñu jaxasoo ñenn ñi ne balaa maa ñàkk de xaaral ma dem am ay quelque laa wax quelques individualités ñu dem wax ak ñoom ñii ñu jox leen 1 million 500 mille mooy hectare 150 francs mètre carré léegi sous-préfet bi affaire bi takkee ba nit villageois yi dem foofu jël seen jaas yi dégg ni caterpillar yaa ngay maasale foofu yàlla def ndimbal sinon bakkan dana fa rot si la sous-préfet intervenir daal ne leen seete activités yi ñu dem waxtaan ak Magueye. askanu Daaru Alpha ñoom ñëpp nag jóg takku nee nañ mbir mi duñu ko bàyyee noonu ba tax nag ñu ngi ciy sàkku nag njiitu réew mi mu dugal ci loxoom balaa làmbaayee ñaaw. may lancer appel le président de la République lii nga xamante ne bii moo xew tey ci Daaru Alpha moom moo ci war a dugal loxoom parce que bu ko bàyyee mu jàll. askan wi dinañu fépp. ñoom ci seen jëmi bopp nag leeral nañ ne suuf yi de seeni maam ak seeni maamaat ñoom ñoo ko doon bay bu ñu ko joxee nag benn nit loolee dina indi gàllankoor lu jëm ci wàllu mbay mi fii ci gox bi. tontu maire bu Notto Gouye Diama di Magueye Ndiaye dañ koy joxoñ baaram tuuma ci mbir moomu leen nee na nag délibération bi maanaam joxe suuf bi dañ koo jaarale ci yoon amul lenn luñ ko mën a wax te mu cay dolli sax ni yenn ci ay baykat ñoom ñoo xaatim ne dañuy jaay seeni suuf moom Magueye Ndiaye di maire bu Notto Gouye Diama ci micro Cheikh Anta Diop ak say laatiir. suuf si nga xam ne si moom la ñuy wax domaine national la ñoom ñoo ko am par droit coutumier ndax kenn amu ci kayit am na ci yoo xam ne seen bàyyi ko daan bay ak seen maam. waaye ñoom sax mosuñu koo bay mais bi ma ñëwee man tamit procédure administrative boobu sax sama yoon nekku ci dama ne ni képp koo xam ne sa tool yaa ko moom di ko séddee maa xam nga def fa investissement wala moo ko fa def nga waxtaan ak ki nga xamante ne moom nga koy séddee ñoom ñu waxtaan ak ñu yor projet bi mën naa leen ci citer seeni tur fii parce que projet bi ñu ko fi indi Assane Sène la Mamadou Ndiaye Gaynde Alpha Mbeng bokk na ci moom nga xam ne tey ji mi ngi wax ak Mao Faye ak ku ñuy wax Sangone biñ dikkee wax ma ne projet bi baax na suuf lañ bëgg jubboo nañu ak askan bi hectare 1 million 500 ma leen loolu day tuuti na de man de sama suuf bi ma doon sama pap maa ngi koy béy ndax man temps yi gros producteur la jënd naa tamit hectare benn barki démb 10 millions waaye yéen a xam comme waxaale ngeen nag ba ni pare ngeen man sama yoon nekku ci waaye daal man balaa kenn jot xaalis dinaa enquête te ku jaay tamit wala ku séddee sa suuf dinaa am document bu wér ni li ngay séddee yaa ko moom ma waat leen mairie ni leen yéen est-ce que da ngeen a bëgg a jaay seen suuf am na ñu leen doon découragé loolu sax ñu def leen protocole ñu ne ñun defu ñuy protocole ñun ñu ngi bëgg a dee te suuf si yàgg na ci fii te jëriñoowuñ ko
kon dañ koy jox kii mu def ci projet askan bi jëriñoo ci yàlla dogal na lii ma lay won nii tey mi ngi nii ay décharge la mi ngi nii ñoom ñoo jaay ñoo séddee. mu dem ci beneen diwaan mu di Bombay ak lu toll ci fukk ak ñett ci ay village yu nekk ca Ngoy ñoom nag li leen metti askan wi mooy ñàkkum ndox te bañ koy dund yàgg na ay at yi lii ci pegg bi it courant amuñu ko dafa mel ni dañ leen a fàtte ci campagne yi def ci village yi dem di leen xëccal courant foofu li rax ci dolli élève bu dem ba am entrée en sixième doo am collège boo dugg tax na ñu bëri dañuy bàyyi jàng. Babacar Diouf. amuñu ndox. courant waxi noppi poste de santé bi nga xam ne moom moo fi nekk ci ñàkk garab la dëkk askan wi nga xam ne ñoom ñooy yooyoo ci zone Mbayar ci département bu Bambey nee nañ dafa mel ni dañ leen a fàtte ne bokk nañ ci réew mi ba tax lu jóg duñ leen ci boole. zone Mbayar tey jii nii dafa mel ni dañoo fàtte wax ne zone bi ñàkk na ndox ñàkk na électricité ñàkk na tamit ay établissement scolaire pour que tamit ñu mën a régler problème ndoxu zone Mbayar tey jii nii dañuy réclamer un forage. ci zone bi nga xamante ni digganteem ak route nationale numéro 3 taxul mu sore lool ñi yëngatu ci kër docteur ci poste de santé bi nga xam ne moo fi nekk mënuñoo denc garab yi nu yor. ñàkk électricité boobu noonu daf ñoo poser problème ci poste de santé bi poste de santé bi tey boo fa amee ay médicaments doo leen mën a conserver te buñ fa yàggee day yàqu. ci conférence de presse bi nga xam ne mu ngi ko doon amal ci Gurgureen askan wi yeewoo ci zone Mbayar ci département bu Bambey nee nañ tamit bëgg nañ ñu tabaxal leen benn CEM ba tax seen doom yi dootuñu bàyyi jàng. amuñu CEM donc bu ñu amee entrée en sixième on est obligé ñu dem Caxar Ngoy wala Ngoye donc ci loolu noonu nag am na ñoo xam ne duñ bëgg a bàyyi seen doom yi ñu génn seen kër di dem ci yeneen kër yi bu méttee wala ñuy dox diggante fii ak Caxar bu méttee xale yi dañuy bàyyi jàng. askan wi yëkkati beneen jafe-jafe mu di càccam jur gi nga xamante ni nee nañ daal sonal na leen ci seen gox bi. jërëjëf Babacar Diouf léegi dañuy dalal Mamadou Mohamed Ndiaye ci li yëglekaay yi xëyee tey. jërë ngeen jëfi rabu àll tigi noonee la journal Le Quotidien tuddee li ay samba booy def démb ca siège bu journal Les Échos pure barbarie mooy Le Quotidien bind dàng ci xëtamu njëkk journal bi nañu njuuma la doon nelaw yeewu na te li ñu gis démb ca journal Les Échos dara gënu koo ñaaw li xew moo di journal Les Échos dafa bind ne Serigne Moustapha Sy dafa corona ba ma nga ñu entré ci hôpital principal démb ci digg bëccëg gi ay 1h30 ami nit yu dem songi journal Les Échos caxat-caxatee ko saax-saaxee ko yàq fa lu bari ñañu fa fekk ñu tifaar leen ni saaga génn dem seen yoon ñi def loolee nee nañu ay taalibe yu Serigne Moustapha Sy lañu Le Quotidien nañu parti Serigne Moustapha Sy bi di parti pur def nañu ab communiqué ginnaaw bi di ci wax ne li xew avertissement la bu ñu jëmee ci journal Les Échos ne dañoo seetlu ne journal bi du bind lu baax mukk ci Serigne Moustapha Sy source waa nañu noonee ñu def siège bu journal Les Échos ñi ko def te ñu ne ay moustarchidine lañu li ñu def feesul jëfi bandi ñi ñu ko def di journal Les Échos xëy di ñu nettali ci seen xët yu njëkk mbir yaak na mu demee ñeenti nit ñoo fa wàcc démb ne ay taalibe Serigne Moustapha Sy lañu defub seen attentat juróom-ñetti ordinateur imac ak benn télé bu fa newoon tojate nañu ko Habib Ndiaye mi responsable des jeunes yu parti pur Les Échos nee nañu moom revendiqué na li xew Reporters sans frontières patron de presse yi ci réew mi Synpics Forum Civil ba ci Ousseynou Dieng directeur de la communication ñoom ñëpp a ngi ñaawlu la xew ca journal Les Échos Mignane Diouf di ñu wax ci xët mu njëkk journal bi ne ñi ñu ne woon ñoo doon wote jàmm tolérance ak solidarité ñooñee ñoo doxi fitna tey démb Serigne Babacar Sy Mansour xalifa général des Tidianes wax na ci coronavirus bi ubbi l'Observateur ba ñuy rob Mansour Kama fa la sàkkoo ci kilifa yu sénégalais ñu wax ak sénégalais yi wax leen lii dëgg ci woppi coronavirus ki ndax gis na ne ci réew mi am na fi ñoo xam ne ba léegi gëmuñu ne coronavirus bi lu am la moom xalifa bi sàkku ne ci classe politique bi ñu booloo bàyyi wax ji tey liggéey wax leen askanu Sénégal lii dëgg ci woppi coronavirus ci kàddu yi Serigne Babacar Sy Mansour yooyee la journal Vox Populi xëy teg ci xëtamu njëkk nooneet la ko journal Grand Place defee xamal ñu ne Serigne Babacar Sy Mansour xalifa général des Tidianes nee na kilifa yu Sénégal yi xamal askan wi ne coronavirus bi ñuy wax amuñu benn moyen bu ñu mën a xeex ak moom fu nekk nga dem fa ak di joxe bilan du looloo koy saafara Le Témoin nañu ndax lii dëgg ci woppi coronavirus bi gouvernement bi wax nañu ko ndax jotul ci gouvernement bi ñu wax ñu li am dëgg ci mbas mi ne li ñuy wax ak li ñu seetlu dafa mel ne yàlla ak yàlla bés bi ñu xëyee dégg ne ñu faatu ci réew mi ndax coronavirus bi L'Observateur xëy ci ñëw ak i firnde ba dañu xamal ne boo jëlee déntub Afrique de l'Ouest Nigeria moo ci ëppale ay décès ak 888 décès Sénégal moo ca topp mooy deuxième ndax ci ñaari weer yi téeméeri doomi aadama ak juróom-benn fukk ak juróom-ñaar faatu nañu ci réew mi ndax coronavirus bi la si nekk ay moom li mu jàngat ci juróomi weer yi coronavirus bi dafa gum ci réew mi moo di ba muy soog a yegsi ñëpp a ko ragaloon ñëpp la tiitaloon ñëpp ci doon jëlee matuwaay ak di moytu léegi nag ñëpp a koy caaxaane Sud Quotidien xamal ñu ne stratégie mu di pexe yi nguur gi
teg ngir di xeex ak coronavirus bi bari na ay kàngam di spécialiste yu ci àndul nañu ànd ba tey ci anki dina kay fekki fa coowal coronavirus bi ak i loraangeem ni évacuation sanitaire bi ñàkkee ci réew mi ci jamonoy coronavirus bi loolee la xëy di waxtaane wax ñu ne am nay boromi daraja yu tëdd feebar ci réew mi am ay moyen yu ñu mën a demee bitim réew faju ji mu taleen ticc te seetlu nañu fii ci réew mi plateau médical bi la yàlla xam doy na fajkat yi mate wuñu mataluñu matle wuñu condition d'hygiène yi fi amit ëpp naa jëme kaw ci kaw loolee l'observateur xëy nañu xibaar weneen ti su am ci réew mi professeur Moustapha Sorang la ñuy wax ne génn na àdduna démb ci ngoon ma nga faatoo ci l'hôpital principal bu Ndakaaru ci juróom-ñaar fukki atam ak benn di ko bari woon lool ay cërëki ndombal tànk ci nguurug Abdoulaye Wade grand place nañu xibaar yu naqar yi yemul foofee ni Abdoulaye Wade ak Idrissa Seck ñoom it ñoo ngi cib dëcc ndax seenub àndandoo bu yàgg moo faatu démb mu di Alioune Badara Dieng La Tribune nañu neexul ba neexul waaye atum 2020 gi tàng jër la def ndax bari na kilifa yu fi bàyyeeko ci la ñu ñàkkee Pape Diouf El Hadji Mambou Mamadou Kounta Serigne Tafsir Sakho Mansour Kama Reine Marie Faye Babacar Touré Ousmane Sow Ichar Serigne Pape Malick Sy Serigne El Hadji Moussa Dia ak Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass mi newoon ñeenteelu xalifa bu Cheikh al Islam juróomeelu xalifa bu Cheikh al Islam mi ngi ci lii quotidien Cheikh Mouhamadou Mahi Ibrahima Niass mooy xalifa général des Niassènes moo toog léegi ci xilaafa gi lii quotidien xëy na jukki ñaari jikko yu mu xam ci moom